say taalibe sa njaboot ñoo ànd ñëw fii wax dëgg yàlla di nuyoo si di ziar si di dox tànku mbokk tànku jullit fekk fi suñuy bunt kii nga yor mu yor kurus gi mooy Lika Diaw Lika Diaw moo ko nekkal waaw Lika Diaw ak Mansour Sour bi voilà ma ngoog ak Mansour Sour mi voilà ak ñoom Alioune Niang bu dëkk yi Louga yëpp ñoom ñëpp ñu ngi fi ci département yi kële nga nuyu sànq muy Gora Sylla waa Kébémer la donc ñëpp daal di sa njaboot di say taalibe ñun ñëpp ñoo ànd ci tànku nemmenku askan week nit ñi ñu ni dañuy ñëw fii seet si suñu wayjur suñu kilifa pour nuyu ko pour ziar ko mais surtout pour yëgal suñu bopp parce que soo amee sa wayjur ak sa kilifa mu féete la fu ne bala ngaa def da ngay dem yërlu soo demee nga rot ci moom comme ni Sidi di waxee ñëw nag root si root bi nag ci lañ toll parce que sa wayjur ak sa kilifa moo lay sas moo lay yen moo lay xelal moo lay wan yoon sooy dox di wut sooy déglu say wayjur ak say kilifa wax ma ni doo juum de mais yàlla mën na la aar ci lu bari moo tax tànk ñëw seet si suñu wayjur ak suñu kilifa la yëglu sàkku xel ak xalaat ak nu ñuy yabe parce que li ñu gëm mooy réew mi dëkku diine la muy diine catholique muy diine jullit te cëslaayu dëkk bi mooy suñu kilifa yi kilifa diine yi ku leen fonk toppatoo leen wormaal nga dëkk bi mais surtout gën nga yokk fondement yi ku leen cof wala nga oyofal leet yaa ngi def dugg sa saafaan ñun loolu ñu gëm moo tax di ñëw di seet si ñu mel ni cheikh bi wareef la mbégte la mais suñu njëriñ dong la ñun dañuy ñëw rek sonnal ko mais li ciy njëriñ ak li ciy baax ñun ñoo ko moom en tout cas yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla dëgëral tànk yi fëgg bopp bi parce que moom nag kilifa la goo xam ni waxam bariwul du mais li ñëpp d'accord mooy fi mu toog toogal fi ay maamam ak ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogin bu rafet la toogaay bu ba jekk la mais aussi lu am njëriñ la pour ñun moo tax di fi ñëw suñu njëriñ dong la taal looloo tax ñu ñëw daal pour ci loolu yëglu bi ci desit ziar parce que sa waajur ak sa kilifa moo lay yab xam nga nit ki da ngay wax rek li nga xalaat ak li nga bëgg mais soo amee waajur ak kilifa moo la gën a xam fa nga jëm moo la gën a mën ràññee ak xalaatal la gën ca yow donc di ko dénk sa bopp ak di ko déglu sa njëriñ dong la bi ci desit mooy sàkku ñaan parce que su demoon ba yeewilaat di nga ko sàkku ñaan surtout que nag nee na ma su ma ñëwul du ma jot sama ñaan donc ñëw naa jot sama ñaan bi ñuy ñëwit wax tàggu nañu sa benn mbokk di sa taalibe di Thierno Bane man ak Thierno Bane ak ma jóob mii ñun ñoo teeru Thierno Bane Grand Yoff waaw terrain ba mu fa am man maa ko xeex jox ko xuloo ko jox ko bi mu koy tabax lépp ñun ñoo ko xeex waa cité bi bëgg ci dugg ñu dem wut boobu ma maire Grand Yoff la parce que yàgg na 96 la woon mais Thierno Bane waajur wi ku baax la jullit akkan la mais nekkam foofu dafa am njëriñ pour dëkk bi su ma ñëwee ba fii ma xam fi Thierno teg suñu waajur suñu kilifa gi dama ciy seede rek loolu xam naa ne doyuma ko seede mais mën naa la wax ni la Thierno Bane l'islam ak jullit yi ak askan wa amal na leen fa njëriñ ci ñun ñi dëkk ak moom depuis 96 ba léegi yëgaloon nañ ko aussi ni ko daañ ñëw ziar si ñu lay jottali ci ziaram donc di sàkku ñaan daal ci lii ñu dëg man yombul nag
parce que ni da nga bëgg a jiite réew wala liggéeyal réew parce que jiite réew sax dafa rëy wante liggéeyal réew mi ak askan wi loolu la nit ki di ñaan loolu la nit ki di ñaan parce que mooy li gën a aw yoon jiite dafa metti mais liggéeyal askan wi loolu mooy suñu sabab ak suñu yéene ñëw nag ci sama waajur wi yëgal ko ni ko loolu mébét naa ko man comme doom comme taalibe comme jullit di ko wax ni maa ngi ci jéem mais ma bëggoon bala ñu cee def dara ñëw ci waajur yi yëgal leen talal leen loxo dooraguma dara moo tax man fii laa bokk ma ñëw seet si suñu waajur pour yëgal ko sàkku ko ñaan ànd ceeg ñun ñëpp ñuy sàkku ñaan gannaaw bañ la ñaanalee ba pare jërëjëf Thierno wax ji gudd na wante waxu xol la ak waxu yéene li ma lay wax moom laa gëm suñu sëñ muy ak di sa taalibe ak di sa doomit nga ñaanalaatal ñu ko parce que ku baax la ku ñu féete fu baax la aussi ñaanalal ñu ko parce que nag moom wax dëgg yàlla mi ngi liggéeyal yoon wi mi ngi liggéeyal diine ji te mi ngi yor taxawaay bu rafet loolu daal moo doon kàddu yi yarinam la wante xam nga dañ koy seede rek ni ko njabootam gii daal li nga def ci moom ñun ñi mu jege ñu ngi koy gis ci moom macha allah yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla suturaal Thierno daal loolu doon kàddu yi di baalu su fekkee am na lu ci jubul di gërëm di sant. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xalifa sa papa mu ngi lay nuyu yow ak délégation bi nga àndal yépp di leen sant di leen gërëm ci ñëw ci kër gi ndax soo leen ñëwee ci kër gi seen kër ngeen ñëw ndax yow sa waajur la léegi yaa ngi fàttali bi ngeen gisee Dakar lim la wax ndeke fàttewoo ko kon nag su fekkee ne yaa ngi tàmbali sa mbir nga ne yaa ngi koy tàmbalee ci moom loolu kontante bu mag la kër gi nag moom mooy xalifa Cheikh Oumar la wutu képp ku fi ñëw Cheikh Oumarul Fouti la lay bàyyal te ku ñu bàyyal Cheikh Oumarul Fouti nga war a am yaakaar kon nag Thierno nee na kontaan na lool ci ñëw gi na nga xam ne tamit bëgg na ci sa wax gi ndax sa wax gi yëpp waxu yàlla la suñ la tuddee sëñ Ababacar moom wax na ko fi léegi nee na sëñ Ababacar dafa feebaroon Cheikh Oumar feeñu ko am lu mu ko jox mu def ko mu wér mu bind xasida boobu mu wax fi ba wax ne kër Hadji Malick ak kër Cheikh Oumar loolu kenn nattable wu ko li nga wax nii sëñ Mansour moo fi ñëwal boppam ba fii dénkaane boppam balaa moo dem ñëw ba ci moom mii ni ko yàlla binde nii la ko yàlla mos a binde moom suufiyanke la xam nga jamono jii ñu toll ku bëri wax rek la ñuy wax ne mooy mbir ma waaye nag fi muy jeexe dëgg-dëgg ci ne tekk ñi la yàlla bëgg na ku ne tekk te moom nag ñii la ko yàlla binde pël la dafa am gàcce am rusukaay waaye ku jege yàlla la yàlla def sëñ Mansour ñëw fii ne ko Thierno Bachirou damaa ñëw dénk la sama bopp su ma demee bugguma kenn ji jullee ma ku dul yow moom ci ak teeyaangeem ak mbaaxam ak bëgg sëñ Mansour ndeysaan muy defal sëñ Mansour naan ko sëñ Mansour bul wax loolu xamuñu kan mooy jiitu mu ne ko yow xam nga man xam nga ne maa lay jiitu loolu yàlla won na la ko xam nga ko man xam naa ko kon nag su ma demee rek loolu rek laa soxla tiim ma rek nga jullee ma biñ fiy jóge di dem Tiwaawoon moom mii mu ngi feebar ba mënul taxaw man maa ko doon téye di ko ëpp
ndax boobu dafa xaw a mel na lu am malaise mu toog ci benn chaise Al Amin gis ko ne waaw Thierno Bachirou moo toog fële dindi chaise-am ci kilifa yi yëpp ñëw toog ci wetam ndax moom it Al Amin dafa bëggoon Thierno Bachir kër Hadji Malick ñëpp ko bëgg sax même ba ci ki nekk fii loo wax mu ne la Thierno Bachir lu mu wax loolu laa wax lu mu waxul waxuma ko yàlla def mu ngi toog ma koy ëpp mu ngi feebar man sax maa ngi ko yërëm mu ngi ñaq rek ba mu yàgg mu ne ma Seyku ma ne ko naam mu ne ma sëñ Mansour de lim ma waxoon mu ngi ci sama xel waaye man pël la mënuma ñëw rek surtout Cheikh Tidiane yaa ngi nii surtout yonent yaa ngi nii ñëpp a ngi nii kilifa yu mag nga xamante ne ñoom ñooy samay kilifa ma ñëw ma ne waxoon na ma lii waaye su fekkee ne rek li mu nekk moom dëgg la ak lim ma waxoon wali yu yàlla piir la insha allahu taala yàlla dina ko defe comme ni mu ko bëggee fi ñu toog ñëpp taxaw surtout Cheikh Tidiane yeeg ñëpp waxuñu ko Al Amin de Al Amin ne surtout Cheikh Tidiane yi gis nañ leen surtout yonent yi gis nañ leen yéen ñëpp kilifa diine yi yëpp gis nañ leen waaye tey kii tëdd xam naa ne su ko kii jiitee julli ko dina ko neex lool kon nag jéggal leen ñu ko ñii ñooy suñuy sëriñ soo gisee ma waxaat ko comme ni nga ko waxee la dama fekk yow it yàlla tuddee la sëñ Ababacar nga nekk Tijaan nekk tamit ñu tuddee la ku baax tamit ñu gis ci yow yar ndax nit lu la yar joxul leneen du la ko jox jàpp nga sa làmmiñ kenn gisul ngay dugg ci lu sa yoon nekkul kilifa diine yi respecté nga même ni nga waxee nii fii rek léegi loolu mooy fonk kilifa loolu mooy fonk kilifa kon nag Thierno Bachirou nee na moom ñi mu mën a àndal ñaanal leen ñu mel nii ñu bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg diine l'islam bi ñii rek lay ñaanal ndax ñii ngay ñaanal yàlla andi ci kon nag soo ñëwee ci sa kër nga ñëwee nii insha allahu taala kontaan na ci njaboot gi yëpp tamit bi nga àndal dina ñaan insha allahu ci barke Cheikh Oumar boole leen ak Cheikh Oumar yi li ngeen soxla yéen a ko xam ci seen biir xol yal na leen ko yàlla defal loolu daal la kilifa bi waxoon nañu wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nee na dañu bëgg nekk président ma ne mu ngi ci biir alhamdulillah aywa lii kay kontaan nañu may kontaan o ɗo noon ko moƴƴo lii kay moƴƴo